bari lee ñi néewle gën di néewle looloo xew ci jamono jërëjëf Serigne Saliou ngeen toll nii ñii dem Sénégal. Sénégal ok ñaata fan ngeen def si yoon bi jamono yi une semaine ah d'accord léegi direction fan la exactement Mbour ah waaw jabar Cheikh Béthio mooy soxna Aïda ah d'accord léegi lan mooy message bi heure yi nii message bi gis naa ne lu mu nekkee di gëstu diine bi. lu mu nekk di renforcer diine bi. ak ñi gis ñu naan seen jëkkëram. waaw Casamance la commencé tàmbali liggéey. mooy Añaak. premier sem bi moom mooy premier directeur bi. te Añaak tamit may nañ ko jëkkëram parcelle. mais parcelle boobu bu ko développé nekk genre xeexoom. yaa ngi gis ni ñu bëri ñoo koy dénk te gis naa ne kilifa diine yi nii amuñu moyen. te bii daa bëri gamoo tamit karante ba mu ngi fi te ak leneen mais ak booy tamit bu ngay jàng mais amul école arabe bu normal bu gëstu si loolu tamit dafa ñu gën a arrangé waaw loolu mooy sama projet peut être dem naa GFE Touba ak Tànk te muy seen Mountaga loxo ma ne ko jàmm ak Casamance mooy sama nji te naan ñaanal ni tey ñu si jàmm te foo muy jàmm doon nga dox diggante bi moo tax yéen tamit ñu leen ñaan nag yéen ci yoon bi yàlla aar leen waaw léeg-léeg laa ko jëlaat lii moom témoin bu leer la ko kontaan naa si yéen. les gars yi yéen naka coono yi. si kaw comme ni ñu ko waxee El Hadj Satou bi. ñu si yoon bi quoi te leen def une semaine dana fan quoi. waaw comme ni ma ko waxee tànk ñu doon la quoi. mais yombul de ah. waaw non yombul Bakar yombul parce que si li ñu jógee da nga xam carrément yombul quoi. comme ni ok waaw maa il fallait taafu ji waaw. donc ñoom ñëpp nag da leen def une semaine dana fan quoi. waaw ñu mun a jàppale rek. ñu mun a jàppale rek. ok di sa xoo jaajëfe borom ñi bingal li ci borom ñi bingal day fekk ndab lu amul